Mahmoud waaw noonu la gëm ko rek en tout cas loo gëm moom nit moom doomu aadama moom xoolal dara jomb ko voilà loolu moom yàlla moo ko def doomu aadama dara jomb ko kenn ku nekk tam yow yaay fixel sa bopp ay limite mais yàlla limité wu la waaw yàlla moom limité wul kenn ku ne nag yow après yaay xool fi nga bëgg a fixel sa bopp ay limite nga fixel say bopp limite waaye yàlla moom limité wul kenn fenn voilà limité wul kenn tam ci lenn loo jàpp ni war nga koo mën nga def ci yitte ji tax nga egg ci loolu yàlla dana la jàppale nga egg ci loolu voilà waaw teg ko ci yoon jaar ci yoon bi ñu war a jaar pour egg ci loolu def ci fulla ak fayda jàpp too bàyyi tôt ou tard da nga atteindre sa objectif waaw loolu moom àdduna noonu la tëddee voilà ñi ko def ñëpp gis nañ ko ñi am objectif am projet ñëpp gëm ko nekk ci jàpp taw bàyyi muy taaj muy naaj muy taw lu mun nekk ñu nekk ci tôt ou tard atteindre nañ seen objectif voilà te loolu mi ngi fi ba léegi jugu ko fi waaw ku ko def gis ko